बच्चों जी पापा अजान हो waaw गई xale है yi मैं नमाज waaw पढ़ने papa जा रहा हूँ आप julli लोग jot भी na नमाज पढ़ man maa लेना ngi dem julli ji चलो yéen हम tamit लोग julli ji भी leen नमाज पढ़ लेते हैं अरे आप mu पढ़ ne लो हम तो kaay खेल dem julli ji लेंगे tamit चलो चलो mu ne चलो déedéet ñun julli wuñu du ñuy foo dama julli mooy julli ये रही मेरी जान नमाज waaw sama si daada dama fekk muy wàññi xaalis अरे बहन के पास इतने सारे waaw पैसे लगता है sunu पापा jigéen बहन ji से moom bëri ज्यादा na प्यार xaalis tey करते de हैं sunu papa ji dafa mel ne mu la gën a bëgg quoi पापा आप हमसे प्यार क्यों नहीं mu ni करते हो papa ये आपसे किसने yow कहा xam naa आप bëggoon na बहन suñu को पैसे jigéen ñi देते gën हो a ko हमें bëgg नहीं देते हो तो ये बात है चलो मेरे साथ mais suñu jigéen nga jox xaay ñu doon jox xaay mu kaa lool पढ़ाओ waa अपनी kaay अपनी dem जा नमाज yëkkati leen seen si daan ngeen bokk su leen देखो tegaloon बच्चों foofu maanaam मैं रोज इन जा नमाजों में mu पैसे ni रखता xool हूँ ngeen लेकिन bis आप bu लोग nekk dama fii def कभी xaalis नमाज नहीं si daade पढ़ते आपकी mais yéen seen बहन problème mooy du हमेशा ngeen नमाज julli पढ़ती है saa इसीलिए seen उसे jigéen उसके day हिस्से के julli moo पैसे tax मिल जाते saa हैं yoo julli ठीक muy है am पापा mbaqus अब हम भी रोज mu ne ko नमाज waaw papa पढ़ेंगे jeex na après sa tey daal di julli incha allah ok